war ko ñëw implanté ko fii si Bargny ndax pôle urbain de Diamniadio ngi nii presque moo nar a doon la deuxième ville du Sénégal ministère yi fi la jëm borom bakken yi fi la ñu jëm aéroport bu Diass mu ngi fii à moins de 3 kilomètres te loolu yëpp Sénégal lu ëllëg la bu fekkee ne centrale bi jaral na ko bu ëllëgee lu mu waroon a am mu ñàkk ko loolu itam ba tey ñu ngi toog de ko seetaan te xam nañ ne dañ ne président Macky Sall il est le président de tous les Sénégalais te nous si Sénégalais yooyu lan bokk. centrale bi ñu koy def c'est un établissement classé de catégorie 1 établissement classé de catégorie 1 dañu lay wax ne fépp foo koy def dafa war a nekk distant de 500 mètres des habitations benn promoteur un suédois moo jóge Suède ñëw taxaw fekk Sénégal am ay jafe-jafe courant mu ne mën naa leen jaay courant si njëg gu yomb mais nag maa ngi leen koy jaayee si charbon parce que charbon dañu ne moo gën a yomb si énergie yi mais moo si gën a dangereux mu ne mën naa leen jaay léegi nag kooku la ñu wax ne que loolu kat boo la kaa def ñun suñuy loi dëkk dafa ne établissement classé boo la kaa defar da ngay defar ay étude d'impact environnemental et social nga wax ne man kat lii may teg lii lay gaañ lii lay lor wante lii itam dinaa ko dàmpe waa dëkk bi waaye études yooyu nag ba ñu koy def yàlla dafa dogal Bargny gii ñu toog boo jógee léegi di ko filmer di nga ko gis ñu ne Bargny dëkk bii gën a jege centrale à charbon bi benn dëkk bu ñuy wax Bargny mu ngi nekk à 2 kilomètres centrale bi ku siggi xool ko di nga xamante ne bon loolu day nekkul woon dëgg. ndox mu tàng mi jóge si récif bi li jóge si si centrale à charbon bi di dem si géej jën wi di ko dundee muy war a polluer encore territoire Bargny bépp ba nga xam ne fi mu ne nii li ko commencé 1 mètre ba 2 kilomètres képp koo xam ne da nga dëkk si territoire bi waxuma la am fi jën sax mais bu centrale bi tàkkee pour dugg si géej gi sax danger la si yow loolu mooy sunu jafe-jafe. 2008 la Ablaye Wade décidé ne dañuy def centrale à charbon ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku jamono boobu problème yi amoon ci wàllu courant bi 2009 ñu joxe autorisation pour que centrale am fii ci Bargny centrale boobu nag li koy dawal mooy charbon ba ñu ñëwee ñu jël benn site ba nga xam ne nii dañu ko joxoon ñëpp ñi nga xam ne seen kër yi géej gi def ko doon lekk moom la ñuy tudde Minam 1 Minam 2 ñu jël ko di liggéey ba bi ñu yegsee 2014 centrale baa ngi liggéey ñu ngi jël site boobu ñu naan Minam 1 Minam 2 ñekk moomoon fu ne dem nañ fa jot naa lu tolloog téeméeri lettre yoo xam ne ña amoon foofu ay parcelles dañu doon ñëw fii ba ñu demee ba xam ne centrale bi ñu ngi waaj a pare parce que il faut ñu fàttali ne juillet bii fekk ñetti weer la ñuy def test yi commencé production bi octobre 2017 95% financement yi dugal nañu ko te ñu ngi waaj a taal mu wér ñu ñaar que ni mënuñu arrêté lu ni mel ma woote réunion publique ba ma wootee réunion publique wax taan ak waa Bargny ci li nga xam ne moo am nan la ñuy taxawee mais ña fa nekkoon yépp la ñu wax mooy béy wéy na mbuus lii am na centrale baa ngi nii ñu koy gis nan la ñuy taxawee kañ ba ña fa amoon parcelle ñu jox leen seeni parcelle ba Bargny gis ci boppam loolu la waa Bargny décidé ñu ñëw conseil municipal conseil bi ànd ci loolu am na ba noppi déni de réalité jaratu ko fi nañu am taxawaay may fàttali ne de 2008 ba tey amul dara lu ci Bargny amoon ba ñu ñëwee nag tàmbali waxtaan réunion publique préfet waa centrale Sénélec et cetera loolu moo tax ba tey jii ñu am ni képp ka nga xam ne géej gi doon na lekk sa kër ñu joxoon leen foofu mairie bi état bi appuyé na ko pour ñu jox leen ku ne parcelle loolu lu bees la loo xam ne mi ngi door a ñëw beneen bi mooy yemuñu foofu ñu ni dañ leen joxoon parcelle yooyu ca jamono mais mënuñu ko woon a tabax loolu moo tax ba ñu ñëwee fekk fa terrain vague ca la ñu defee centrale bi ñun ñu ne nag duñu répéter erreur yooyu duñu leen joxaat rek ay parcelles dañu leen di jox ay parcelles ba pare tabaxal leen jox leen ay caabi loolu Sénélec nangu na jàpp ci loolu moo tax ñu jël 600 millions teg sur la table mairie bi it am na benn titre foncier ba nga xam ne mairie bi am na ko fii ci Bargny waxtaan nañ ci conseil bi nangu na it
jël ci titre foncier boobu am loo xam ne dañ koy séddee privé yi pour jàppale ñooñu ci tabax bi te xam naa ne état bi it yegge nañ leen suñu plan te ñoom it daañu ci jàpp pour ñu jéem a régler nañu parcelles yi maintenant relogement bi moom moo des du ñu indi Sénégal loo xam ne day gaañ jaboot yi président Macky Sall du ko def ñun ñëpp xam nañu taxawaayam ci mbirum environnement loolu moo tax mu proposer Sénégalais yi ñu voté constitution bi nga xam ne ni ci la ñu def nii chaque population chaque Sénégalais a droit à un environnement sain. te it dinañu teg benn kuréel bu ñu duppee maison de l'environnement kuréel boobu day jàngat yu ni mel centrale bi dina dox di produire électricité kuréel boobu it dina fi nekk di mesurer qualité de l'air di mesurer bruit bi di xoolit ressource bi fan la toll loolu yëpp rek pour ñu fexe ba lii nga xam ne mooy centrale charbon bi mën a exercer seen activité te duñu gaañ environnement bi mooy santé nit ñi environnement bi mooy géej gi may wax ni rek lenn xam naa ko mooy état bi dina jël matuwaay yépp parce que lii pôle urbain de Diamniadio lu bëri nekk ci Bargny mi ngi fii à côté. jigéen ñi nga xam ne ñooy soppandi jën bi ñoom it la ñu bëgg moo di boobee centrale ñu jëlee ko fii. maire bi passé muy monsieur Mar Diouf mayoon nu ay parcelles foofu parcelles yooyu yu mu ñu mayoon mooy fi ñu def centrale à charbon bi. suñuy parcelles yooyu moo nu gënal centrale à charbon bi nga xamante intérêt yi kenn nit wala ñaari nit wala ñett bu fekkoonte ne état moo ko moom parce que ñenn ñi dañu naan dañu yéen waa Bargny da ngeen contre projet bi état non contre nu projet bi état mais fi état def li muy liggéey moo dul foofa fekk ay néew ju doole ñu may leen ay parcelles ñu def sa war a tabax seen tabax ñu def ay intérêt personnel bu fekkoonte ne énergie boobu dañu ne Sénégal dafa ñàkk énergie waa nan nga Sénégal ñàkk énergie nga bëgg a rey ay doomu aadama mooy nga def sa énergie ngoon daal ñun waa Bargny dañ ñu war a rey ngir am énergie Sénégal déedéet c'est dommage ñun soxla loolu ñun ñu ngi soxle suñuy parcelle léegi ñun dama ne centrale à charbon bu dañu koy xeex ba lu ñu si góobe gas si tant que ñu ngi koy def charbon dañu koy xeex mais pourquoi pas les énergies renouvelables charbon gaz a ngi fi leneen ak leneen a ngi fi loo xamante ne mën na andi énergie waaw mais pourquoi le charbon te ñu xam charbon li nga xamante ne gàllankoor lu mu mën a andi fii mu nekk presque dans tout Bargny les maladies respiratoires mu ngi fi les tuberculoses parce que li may wax ñëpp a ngi toog di ma déglu lu si nekkul rek dañoo ko wax parce que lu ñu tatone di wax dañuy gëstu di gis di ñëw di wax. centrale à charbon bi amul fuñ si demoon amul kuñ si waxaloon wax nañu au plan national wax nañu au plan international. lii suñu problème mooy fexe ba centrale bi tàkkam bañ a am te dañu koy xeex ba Kara mu fiy jóge lu mu ñu jaral tam din ñu ko jënde ndax centrale bi li ñu jëkk a wax mooy centrale baa ngi à 90 kilomètres des femmes transformatrices te ñii di wax am na GIE bu tudd Tali bu xonq si gannaaw centrale bi lay wéeru GIE sëñ Babacar si gannaaw centrale bi la wéeru donc fukki GIE ak ñaar yi nga xamante ne moo nekk Xelkom benn bu si nekk la fa nekk ëpp na téeméeri nit. centrale à charbon ku ne la baax na na féex la ku ne baax na rek am na féex la te ñoom si kaa foofu lañ tolloo ñun côté bu nekk nag dama nañ ko si tàng mais duñu mas a dellu gannaaw. lii bañ ko commencé ba léegi man de sama wàllu bopp dama leen wax ne maa jël sama décision lépp luy dal si Bargny muy lu jaadool dama siy taxaw. leneen lu leen sonal lool moo di nag géej gi nga xamante ne mi ngi avancé de la mer boobu nga xam ne nag tey jii lu bëri yàq na ko ci Bargny bu ñu fàttalikoo ñaari at ci ginnaaw kër yu bëri yoo xamante ne ñu ngi fa woon tey jii nekkatuñ fa. fii ñu toog nii bu fekkee ne sud la ñu ne jafe-jafe yi mu nekk géej gi comme ni ñu waxoon avancée de la mer bi fii si Bargny dañu ne amul fenn si dëkk yi fu mu si toll noonu le plan d'action national pour l'adaptation face au changement climatique moo classé Bargny parmi les 4 zones les plus vulnérables bon
si wet googu boo ko jëloon au sud rek da ngay gis ne jafe-jafe beneen a ngi noonu. Ganax bi dafa jàll biir Minam mooy dëkk bi ngay gis nii à gauche dafa jàll xeer yi jaar si biir dëkk bi ba boo demee tey seen jàkka ji bu Ganax bi dóoree day dugg si biir jàkka ji. générosité maire bi yàlla na ko yàlla fay jëfam ji mu doon yéene waa Bargny te yeggut ndax la yéeneem ci Bargny mooy woon ku mu jox parcelle nga dem dëkki. yéeneem si Bargny moo xool ne doomi Bargny géej jaa ngi leen di dal ku dem fii si tefes gi gis na mu mel boo dee jaboot boo dee mbokk boo tëddee warloo nelaw ndax di nga xalaat ne sa mbokkaa ngi toog sa bor géej gi te Ganax gaa ngi koy laal. y a de cela 2 ans suñu kër ga nga ñëwoon def fa émission ba fa ñu toogoon di ko def géej gi yóbbu nag donc li ñuy yuux si géej dafa war. Bargny géej la fa nekk yow xam ñëw nga fa ñoom gis nañu bu géej gi di dóor ni muy dugg si dëkk bi. loolu rek waroon na tax ñoom ñu jógal seen bopp saytu lan mooy problème bu Bargny def si lañ si war a def mais xam nañ ne loolu yëpp defuñu si dara ñu ngi ànd ak suñu dignité nag toog di muñ waaye muñ dafa am fu mu yem. géej chaque année mën naa wax ne sax 12 mois sur 12 nu ngi dundee phénomène boo xamante ne amul benn si àdduna ñoo xamante ñu koy dundee muy géej gi bu Ganaxee dal si kër yi toj tabax yi. Bargny boo duggoon Bargny géej guddi sa yaram day daw ndax kër yi yàqu na bu géej gi Ganaxee dugg si kër yi ñuy tegloo ak seeni doom bu géej gi Ganaxee dañuy jël ay saakuy ceeb di ko sol suuf di ko def si bunte yi boo solee si bunte yi ba ab benn hauteur bu géej gi tàppaatee dalaat mu jël suuf yi nga soloon si saaku yi yëpp sànni ko si tasaare ka. barke Dembo Ndiaye la fi Macky Sall la ñëw di xool se avancée de la mer bi ni mu jël seen i kër ba am lu mu fi diggee wax ne dinañu ñëw te restructuration boobu mu doon wax dafa doon wax ne Bargny géej day am na si ñoo xam ne mën nañ leen tabaxal mais am na si ñoo xamante ne ni leen géej gi songe ñoom solution bi mooy dañu leen di déloger jëlee leen fi yóbbu waa koo xamante ne da nga koy déloger nan nga koy digge naan dama lay defal ab école. nu ngi ñaan président Macky Sall ay diggeem yi mu ñëwoon digge ko fi mu def ko te muy surveiller ñi muy teg liggéey bi si seen loxo. problème mu géej gi avancé problème boobu problème mondial la problème mu Sénégal bi la petite côte ñu nit effectivement problème boobu am na fi ay problème yu bëri lay indi ay armeel dem nañu ay jàkk dem nañu ay kër dem nañu situation yu metti la suñu mbokk yi dëkki foofu wax naa sànq ni ñëpp ñi nga xam ni géej gi day lekk seeni kër wuutal nañu leen ay parcelle mooy 50% solution bi leneen li ci des wax naa sànq que ne Senelec pare na pour jàppale ñu mairie bi pare na pour def effort te dox bi nga xam ne ñu ngi koy dox di waxtaan ak autorités yi préfet gouverneur ak gouvernement du Sénégal gëm naa ne dinañ ñu fekkise pour que ñu mën a saafaraal loolu nga xam ne mooy géej gi avancé dañoo bëgg yëkkati ñooñu wutal leen feneen fu ñu nekk ci Bargny. la ñu bëgg itam bokk na ci pôle urbain bu Diamniadio ñu boole leen ci ñoom waa Bargny géej ndaxte gis nañ ne lu ëpp ci suuf sa waa Bargny ñoo ko moom. le pôle urbain de Diamniadio mais suuf si ñu wax le pôle urbain de Diamniadio Bargny ko moom les 80% de ces terres appartiennent à la population de Bargny. foofu 1644 hectares la 1644 hectares mooy le pôle urbain de Diamniadio le pôle urbain de Diamniadio les 3/4 des terres Bargny ko moom waaye lan moo tax Macky Sall nu ngi ñaan Macky Sall moom fekkente ne moo ne woon ne je suis le président de tous les Sénégalais te bu ma doonee président du Sénégal bépp injustice boo xamante ne mas na fa am dinaa ko réglé waaw bii boobu du injustice lii du injustice mais il a réglé le problème de Mbane injustice la woon mais pourquoi pas Bargny le problème de Bargny ne soit pas réglé nous ne sommes pas des Sénégalais comme tout autre Sénégalais ou bien il y a des Sénégalais lambda nous ne sommes pas des Sénégalais lambda nous sommes des purs lébu ay lébu lu nu pire dañuy bañ ba à la dernière minute de notre énergie dañuy bañ Macky Sall nag moom am na la mu moom mais ñun am na la noonu moom nu ngay ñaan Macky Sall ndigam noonu ay Sénégalais lañu digne de ce nom le pôle urbain de Diamniadio am na si loo xamante mën na ko wàññi jox ko waa Bargny
le port urbain de Diamniadio am na loo xamante ne mën na koo wàññi jox ko Bargny waa Bargny dëkk ko gumba ku ko saraxul bàyyi kak yalwaanam gumba ku ko saraxul bàyyi kak yalwaanam. Sococim di société boo xamante ni tam ñoom gis nañ ni loraange la leen di jural. ay tuberculose lii fi am si cas tuberculose kenn xamul la mu doon lii fi am si ay maladies respiratoires kenn xamul la mu doon y a des cas de cancer mu ngi fi te lépp lu ko waral suñu dëkkandoo bi ñu dëkkal bari doole lool te ñu ne kenn mënu si dara ah kañ wallaay yàlla moo am doole da leen di seetaan rek mais fi ñu jëm ak Bargny ak fii Bargny jëm ak ñoom du ne. la Sococim moo waral loolu ngoon nag nous lançons un appel au président Macky Sall s'il est le président de tous les Sénégalais ñu daan def ay plan Jaxaay di ay def ay plan Tawfekh ñun waa Bargny pourquoi mënu see am ñi nga xamante ne mais ay plan de relogement mu ngi fi loolu la ñu soxla loolu la ñu xaar si président Macky Sall. léegi dañ fi def benn tuyau bu nga xamante ne bi moom la ñuy tiiree géej dugal ko alors que si kii mu refroidir seen machine delluwaat géej pollution boobu après ñun la ak lan Sococim mu ngi ñu ko daan côté bi gauche kii daan nañu droite waaye ñun bon lan la dañuy rey bon dañu bëgg a rey bu fekkee dañu bëgg a rey jaru ñuy xaar de midi à 14h nañ ñëw rek tel seen fital dóor ñu moo gën a gaaw parce que si loolu lañ jëm ak ñoom. Sococim mi ngi ci Bargny depuis 1948 c'est vrai am nañu problème yu bëri yoo xam ne ba tey ñu ngi ciy waxtaan ak Sococim te réglé gul am na ci problème environnement képp kuy jaar fii di nga gis poussière bi nga xam ne mooy dégagé wu fii am na problème mu carrière yi nga xam ne ay explosifs la ñuy utiliser ba tey muy toj ay kër te xam nañu ne jamonoy tey am na yeneen technique yoo xam ne doo utiliser explosif et pourtant di nga mën a récupérer calcaire bi ñun depuis ñu toog fii li ñu leen di wax mooy li ñu bëgg mooy ñu utiliser technique yu bees yooyu surtout que Bargny moo nekkoon fii mais képp ku jaar foofu autoroute di nga gis Sococim gis bâtiment yi nga xam ne moom la ñu commencé tabax ci pôle urbain bi fii ni muy mel ci ëllëg ak ni muy danser ci ay habitation ak ay population loolu moo tax ñu ne waa Sococim jot na nag ñoom ñu utiliser technique yoo xam ne du ñu gaañ nit ñi maanaam ci seen ay bâtiment explosif yi mooy def loolu pollution bi it bëgg nañu ay filtre yoo xam ne yu bees yu moderne yoo xam ne day wàññi poussière bi nga xam ne mooy saaw ci biir dëkk bi ak rejet yi nga xam ne képp ku jaar fii entre Tëngéej Bargny di nga ko gis. am naa yaakaar ni message yi ñu leen lancé yëpp ak wax ji ñuy wax yëpp incha allah daañu mën a am ay solution mais li ñu war a xam de mooy amaguñu dëgg-dëgg Bargny ne trouve pas son compte ci installation Sococim. yi jafe-jafe tax ba askanu Bargny géej ni dañ leen a fàtte te kenn du leen gestu. képp koo xamante ne da nga ne da ngay politique da nga su war a soxla suba Bargny ngi lay xaar Bargny ngi jooy amul kenn ku ñëw wàllu si Bargny ngi jooy amul kenn ku waxal Bargny ngi jooy amul kenn ku doxal Bargny waa léegi ñu bëgg suba bu ñu ñëwee tàllal ñu seen la ñu jox leen seen kat noo lànk noo bañ nu ngi leen di xaar. Bargny boo xoolee tey fépp foo laal fii ci teeri Bargny yëpp pratiquement Bargny Abdoulaye Wade moo njëkk ñëw rey ñu léegi Macky Sall bëggee ñëw doggali ñu nag day metti te ci moom la ñu amoon yaakaar ci moom moomu la ñu ëppoon yaakaar parce que ba mu ñëwee ne ñoom ñooy bokk yaakaar nga ne bon de yaakaar mën na tàbbi fii waaye ñu tàbbal fa suñu yaakaar mu bëgg a tax suñu yaakaar ndax dana ko jig su ko fekkee dana ko jig ñun de duñu jig ñun duñu jig kon nag soxna si ñu ngi rafetlu seen émission di sant di gërëm seen TV te itam li nga xamante ne lii da ngeen koy dox ci dëkk bi ñun ñu ngi koy suivre bu baax a baax a baax kon ñu bëgg encore une fois ñu jéem ñu dimbali centrale à charbon bii ñu jéem a fexe ut ci pexe parce que li ñu def Sindia bu yàggul mën nañ ko def waa Malicounda bu yàggul mën nañ ko def Bargny parce que centrale à charbon arrangé wuñu gaz mu ngi fii solaire mu ngi fii nañ ko def
bëri na ci ay tuuma yoo xamante ni nag yëkkati nañ ko teg ko ci seen ndoddal maire jëm ci wàllu ay suuf yoo xamante ni dañu koy jaayee. maire bi nga xamante ne ku nekk si Bargny xam na ni mu jëlee pouvoiru Bargny ni mu doone maire Bargny ku nekk xam na ko mu ne tey Senelec dafa indi 600 millions yoo xamante ne daf ko bëgg a jox ñi nga xamante ne ñoo moom terrain yooyu lan noo doyee 600 millions lan mooy 600 millions 1433 parcelles nga jël 600 millions nga ne da nga leen di dédommager ku nekk boo ko diviser boo saagatul mu ngi am 420 000 mbaat 418 000 ñun lanoo doyee 418 000 si parcelle fan la Sénégal ab parcelle pour dëkk di jare 400 000 waa boo jël bu ñu la ko joxee 400 000 loo koy tabaxee. te moom mi nga xamante ne ay lotissement maar def ko fi defoon muy doomi Bargny ñu def ko fi ñu war koo jox waa Bargny mu jël lotissement yooyu di ko jaayee 1,2 million la ko jaayee man bokk naa si ñu mu contacté woon pour jaay ma. maire bi ñu ngi kaa wax ne il n'a qu'à prendre ses responsabilités nun ñi nga xamante ne moom suñuy kër ba noo fay fer de bon Tëngéej demul woon xamuñu ko woon. nun santal nu kaa jël 600 000 santal nu kaa jël 490 000 bëggunu tey bëggunu ëllëg na def loolu bu baax si boppam nu ngi toog ne di ko xaar fii moo la Bargny boo xamul Bargny lan laaj waa Bargny lan moo la Bargny ak lan moo la cosaane Bargny ak lan moo la tax si Bargny lan la toog. centrale bi yàgg na fi depuis 2008 ñu ngi si ay dugg xa génn muy taxaw ak a tëggateem bi mais seetlu nañ ne 2014 bii passé nii te si la maire Bargny Abou Ahmed Seck doon maire si la centrale bi amu fitu dugg si Bargny di def lu muy def di wax lu muy wax ñoon dafa ñu gën a jàpp ñu xam nañ lan moo xew. bu fekkee ne centrale bi indien ya fa nekk ndox ma ñuy sangoo mënuñu kaa gérer ñu ngi ko bàyyi ndox mi di dawaan si biir Xelkom di ndox mu bon mu xasaw ñu oo Badara Gueye wax ko il paraît que waa DEC moom moo ne ba DEC sax ñëw nañ fa di ko réclamer moom mu ne mënul si ñoom dara. waa ci ndoxum sangu te kooku bu ne la dina atténuer lépp lu war a lor nit ëllëg dinaa si def sama kett lay kattan pour mu bañ a exécuter est-ce que loolu din ñu ko gëm duñu ko mës a gëm. jërë ngeen jëf may féliciter Ndeye Khady Thiam Tall ci vraiment émission bi nga xam ne nii day delloo kàddu gi askan wi nit ci mën a waxtaan ak waa Sénégal ci problème yi nga xam ne ni moom la ñuy jonkonteel ci gox yi. di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal succès ci émission bi nga xam ne nii mu ngi koy jiite jërë ngeen jëf. mbokki xarit ci ñu seetaan mu doonoon kon seen émission sama gox mon quartier fii ci Bargny Géej di jaajëfal bu baax Ababacar Sadikh Diouf ci wàllu caméra bi niki noonu As ci logistique bi waaye itam Madi ci wàllu montage bi Sen TV di leen dig daje ci beneen gox demati xool askan wa nañu toggee la leen neex ak la leen naqari ca fa ñuy dund. Masajono, you the man party, yeah, bye. Masajono, Masajono, you the man party, yeah, bye. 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 Masajono, sama gox mon quartier sama gox mon quartier sunu gox sama gox ku ñàkk gën a am sama gox li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan. juillet bii fekk ñetti weer la ñuy def test yi
commencé production bi octobre 2017 95% financement yi dugal nañu ko te ñu ngi waaj a taal mu wér ñu ñaar que ni mënuñu arrêté lu ni mel ma woote réunion publique ba ma wootee réunion publique wax taan ak waa Bargny ci li nga xam ne moo am nan la ñuy taxawee mais ña fa nekkoon yépp la ñu wax mooy béy way na mbuus lii am na centrale baa ngi nii ñu koy gis nan la ñuy taxawee keñ ba ña fa amoon parcelle ñu jox leen seeni parcelle ba Bargny gis ci boppam loolu la waa Bargny décidé ñu ñëw conseil municipal conseil bi ànd ci loolu am na ba noppi déni de réalité jaratu ko fi nañu am taxawaay may fàttali ne de 2008 ba tey amul dara lu ci Bargny amoon ba ñu ñëwee nag tàmbali waxtaan réunion publique préfet waa centrale Sénélec et cetera loolu moo tax ba tey jii ñu am ni képp ka nga xam ne géej gi doon na lekk sa kër ñu joxoon leen foofu mairie bi état bi appuyé na ko pour ñu jox leen ku ne parcelle loolu lu bees la loo xam ne mi ngi door a ñëw beneen bi mooy yemuñu foofu ñu ni dañ leen loolu yëpp rek pour ñu fexe ba lii nga xam ne mooy centrale charbon bi mën a exercer seen activité te duñu gaañ environnement bi mooy santé nit ñi environnement bi mooy géej gi may wax ni rek lenn xam naa ko mooy état bi dina jël matuwaay yépp parce que lii pôle urbain de Diamniadio lu bëri nekk ci Bargny mi ngi fii à côté. jigéen ñi nga xam ne ñooy soppandi jën bi ñoom it la ñu bëgg moo di boobee centrale ñu jëlee ko fii. maire bi passé muy monsieur Mar Diouf mayoon nu ay parcelles foofu parcelles yooyu yu mu ñu mayoon mooy fi ñu def centrale à charbon bi. suñuy parcelles yooyu moo nu gënal centrale à charbon bi nga xamante intérêt yi kenn nit wala ñaari nit wala ñett bu fekkoonte ne état moo ko moom parce que ñenn ñi dañu naan dañu yéen waa Bargny da ngeen contre projet bi état non contre nu projet bi état mais fi état def li muy liggéey moo dul foofa fekk ay néew ju doole ñu may leen ay parcelles ñu def sa war a tabax seen tabax ñu def ay intérêt personnel bu fekkoonte ne énergie boobu dañu ne Sénégal dafa ñàkk énergie waa nan nga Sénégal ñàkk énergie nga bëgg a rey ay doomu aadama mooy nga def sa énergie ngoon daal nun waa Bargny dañ ñu war a rey ngir am énergie Sénégal déedéet c'est dommage. ñu joxoon parcelles yooyu ca jamono mais mënuñu ko woon a tabax loolu moo tax ba ñu ñëwee fekk fa terrain vague ca la ñu defee centrale bi ñun ñu ne nag duñu répéter erreur yooyu duñu leen joxaat rek ay parcelles dañu leen di jox ay parcelles ba pare tabaxal leen jox leen ay caabi. loolu Sénélec nangu na jàpp ci loolu moo tax ñu jël 600 millions teg sur la table mairie bi it am na benn titre foncier ba nga xam ne mairie bi am na ko fii ci Bargny waxtaan nañ ci conseil bi nangu na it jël ci titre foncier boobu am loo xam ne dañ koy séddee privé yi pour jàppale ñooñu ci tabax bi te xam naa ne état bi it yegge nañ leen suñu plan te ñoom it daañu ci jàpp pour ñu jéem a réglé nañu parcelles yi maintenant relogement bi moom moo des du ñu indi Sénégal loo xam ne day gaañ jaboot yi président Macky Sall du ko def ñun ñëpp xam nañu taxawaayam ci mbirum environnement loolu moo tax mu proposé Sénégalais yi ñu voté constitution bi nga xam ne ni ci la ñu def nii chaque population chaque Sénégalais a droit à un environnement sain. te it dinañu teg benn kuréel bu ñu duppee maison de l'environnement kuréel boobu. day jàngat yu ni mel centrale bi dina dox di produire électricité kuréel boobu it dina fi nekk di mesurer qualité de l'air di mesurer bruit bi di xoolit ressource bi fan la toll. war ko ñëw implanté ko fii si Bargny ndax pôle urbain de Diamniadio ngi nii presque moo nar a doon la deuxième ville du Sénégal ministère yi fi la jëm borom bakken yi fi la ñu jëm aéroport bu Diass mu ngi fii à moins de 3 kilomètres. te loolu yëpp Sénégal lu ëllëg la bu fekkee ne centrale bi jaral na ko bu ëllëgee lu mu waroon a am mu ñàkk ko loolu itam ba tey ñu ngi toog de ko seetaan te xam nañ ne dañ ne président Macky Sall il est le président de tous les Sénégalais te nous si Sénégalais yooyu lan bokk. centrale bi ñu koy def c'est un établissement classé de catégorie 1
établissement classé de catégorie 1 dañu lay wax ne fépp foo koy def dafa war a nekk distant de 500 mètres des habitations benn promoteur un suédois moo jóge Suède ñëw taxaw fekk Sénégal am ay jafe-jafe courant mu ne mën naa leen jaay courant si njëg gu yomb mais nag maa ngi leen koy jaayee si charbon parce que charbon dañu ne moo gën a yomb si énergie yi mais moo si gën a dangereux mu ne mën naa leen jaay léegi nag kooku la ñu wax ne que ah loolu kat boo la kaa def ñun suñuy loi dëkk dafa ne établissement classé boo la kaa defar da ngay defar ay étude d'impact environnemental et social nga wax ne ah man kat lii may teg lii lay gaañ lii lay lor wante lii itam dinaa ko dampe waa dëkk bi waaye études yooyu nag ba ñu koy def yàlla dafa dogal Bargny gii ñu toog boo jógee léegi di ko filmer di nga ko gis ñu ne Bargny dëkk bii gën a jege centrale à charbon bi benn dëkk bu ñuy wax Bargny mu ngi nekk à 2 kilomètres centrale bi ku siggi xool ko di nga xamante ne bon loolu day nekkul woon dëgg. ndox mu tàng mi jóge si récif bi li jóge si si centrale à charbon bi di dem si géej jën wi di ko dundee muy war a polluer encore territoire lu Bargny bépp ba nga xam ne fi mu ne nii li ko commencé 1 mètre ba 2 kilomètres képp koo xam ne da nga dëkk si territoire bi waxuma la am fi jën sax mais du bu centrale bi tàkkee pour dugg si géej gi sax danger la si yow loolu mooy sunu jafe-jafe. 2008 la Ablaye Wade décidé ne dañuy def centrale à charbon ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku jamono boobu problème yi amoon ci wàllu courant bi 2009 ñu joxe autorisation pour que centrale am fii ci Bargny centrale boobu nag li koy dawal mooy charbon ba ñu ñëwee ñu jël benn site ba nga xam ne nii dañu ko joxoon ñëpp ñi nga xam ne seen kër yi géej gi daf ko doon lekk moom la ñuy tudde Minam 1 Minam 2 ñu jël ko di liggéey ba bi ñu yegsee 2014 centrale baa ngi liggéey ñu ngi jël site boobu ñu naan Minam 1 Minam 2 ñekk moomoon fu ne dem nañ fa jot naa lu tolloog téeméeri lettre yoo xam ne ñi amoon foofu ay parcelles dañu doon ñëw fii ba ñu demee ba xam ne centrale bi ñu ngi waaj a pare parce que il faut ñu fàttali ne